yóbbu kay na takk saagam rek. alors yéen a may dégg. demal nen ne. après nag à la fin waxuma ko kenn. yaa ngi takk sa wëlis ak saag bi ngay def aadu. 8 ans yoo xamante ne famille bi kenn yëgu ko mënuma ko wax kenn mais bu ma commencé solide góor di dund yenn yi famille bi ku commencé wax suñu jotee ak sama yaay rek ne ko yow nga xam ne sa doom nangam la lii ak lii léegi barki démb sama yaay ak raqam bu jigéen di xeex mu wax ko si laa ko envoyé message ne ko diw ba mu ne ma ne ko dégg naa nag li nga wax sama yaay yëpp mais wax yi ñaaw na mu ne moom ay rumeur la dégg ma ne ko ay rumeur nga dégg baax na après nag sama xol jeex si laa envoyé sama tons bi message mooy message yu doon tontookale di leer ne ko nag su ma demee ba samay famille di bu ma wax yenn yi yow la ndax yaa yàq sama àdduna ndax man jullit laa te bonuma su ma sañoon si yoon siraatal mustaqiim laay tegu ndax sama yaay benn doom la am mais yaa yàq sama àdduna bu ma demee ba am virus di dund ak ay kii du ma wax tur bi dund ak ay kii yow yaa tax mais yàq nga sama àdduna mu ne si la tontoo Kali commencé teg audio yi mooy audio yu mu doon teg léegi live bi ba ko tontoo Kali defee le lendemain waa koñ bi yëpp di wax ne ma kii Oumy li nga def ñaaw na trop mën leen du loolu tout ça à cause de ma mère man sama yaay waxoon naa ko sax bu mu yegg si ay réseaux sociaux affaire mais ba nii affaire day law léegi tey ma dem génn ndekki dem doxi samay soxla ñëw heure añ ma ñëw mu fëgg leen ba sonn 2 heures temps may toog si buntu kër gi di fëgg kenn nanguwu ma tijjel léegi après si ma envoyé message sama yaay ne ko on a fait la bonne nanguwuñ tijji buntu bi ma woo sama maam jigéen mu ngi États-Unis nanguwu ma jël après si laa sama nijaay muy ñëw ma xam ne ñii naraluñ ma jaam si laa daw. dégg ñu la de da nga am écouteur wala lan la. yéen a ngi may dégg. sa écouteur da nga am ay écouteur wala lan. fi nga nekk di wax da nga fay jóge nga dem concentré ba parce que yaa ngi toog kooku naa la bul tudd sama tur. allo. kan moo toog sa wet foofu. kenn toogul sama wet yéen a ngi may dégg wala. ñu ngi lay dégg waaw. waaw yéen sànq lu ma doon wax yéen a ngi koy dégg non. ñu ngi doon dégg waaw. waaw noonu la demee léegi tey ba ma laay fee ba pare ba waxee waa koñ bi ku ne di wax di ma envoyé di woo sama yaay ku ne di ma woo après tey ma dem kër ga di añi fëgg leen ba song nanguñ tijji bunt bi léegi si laa toogee si bunt kër gi di woo sama yaay wax ko ne ko ñii ñu ngi si biir kër gi mais nanguñ tijji xam naa démb live bi ñëpp a ngi leen di woo léegi après man sama nijaay bu ma gën a ragal kooku tëll mu mel ne dañ na ma siggil muy jéggi tali bi di ñëw si kër gi mais gi ma ko séenee dama daw ndax moom lu ma naraloon man xam naa ne dañ ma am lu ñu ma naraloon soit dañ may yóbbu kidnappé ma ndax elle a une fois fait def na ko yóbbu ma base 6 mois sama yaay di doog a xam yaakaar ni doomam dafa dee wala dara làq ma foofu noonu 6 mois sama yaay di doog a xam fu ma nekk looloo tax tey ma daw. mu yóbbu la 6 mois fan. base Cheikh Modou Kara. base jàmm. waaw yóbbu na ma fa après suñu famille kenn xamul fan laa nekk sama yaay jaaxle à la fin mu détruire fu ma nekk ma tey moom laa seen muy ñëw si kër gi ma daw ndax lu tax ma tiit ndax moom moo def raqam loolu noonu mënoon na ma rey wala dara ma daw ndax dóor na ma bu ma xam man kooku dama ko léegi sa nijaay boobu ko def na raqam bu jigéen tëdd na ko yow information boobu ku la ko jox. information boobu noonu non sama raq bi sama tata bi. waaw. loolu est-ce que jar na ma koy wax fii nii. sa tata bi moo ko wax sa yaay wala si moom nga ko dégg. sama tata bi moo ko wax sama yaay ndax dafa am jëkkër États-Unis léegi jëkkër ji nag fekkul si kii lool fekk si lool. fekk si ndaw waaw après mu woo sama yaay di jooy di ko wax ne ko diw moom ko def famille bi kenn yëgul nii ba tey kenn yëgul sama yaay rek a yëg sànq sama beneen tata bu nekk France woo ma ne ma seetaan naa live Kali mais t'as parfaitement raison. léegi daal yow sa benn. waaw. ci yàlla. léegi sa ñoom maam lu ñu wax dans tout ça. ma est-ce que on m'a foutu dehors dañ ma génnee ndax ba may jël sama bagage yi sama tons bu ma def loolu jabaram mu ngi dégganteeg sama maam bu jigéen xam naa da koy wax pour mu xool li bagage yan laay jël si kër yi affaire yooyu ndax man maa ngi dégg lépp mu ngi wax ak moom ma jël sama bagage yëpp dem mais bu may dugg si pour jël sama bagage yi sama tons bu ma def loolu mu ngi woo sama beneen tons bi pour mu ñëw mujj gi heureusement ba dama ànd ak sama benn xarit bu jigéen. mais bu ma déggee muy woote si laa ne sama copine duggal sama néeg lépp loo fa gis nga jëlal ma lépp man maa ngi lay xaar si ginnaaw koñ bi nga gaare taxi
ci la jël sama bagage yëpp man ma dégagé foofu noonu. Est-ce que tu m'entends? léegi yow lan moo tax depuis boobu sa tons ba mu la defee lu def wut lii demu leen ko signaler à la police. non man maa ko waxul ndax man dama nekk nit koo xamante ne je suis sensible bëgguma yàq famille bi wala bëgguma sama famille am lu ma métti. te teewul depuis mon enfance je vis la galère damay dund lu métti depuis mon enfance dama dund lu métti ci famille bi te xamuñu comprendre ñu lu ko waral mais tey dama fipp wax. toog naa 10 ans kenn xamul ma nit yaakaar ne sama mbon laa dog alors que c'est pas le cas mais bu ma sës wax ko. mais man dama dégg audio yi nga partagé keroog sa nijaay bi di weddi di wax sax da lay yóbbu si yoon. est-ce que yow waaw parce que dama est-ce que du danga ko sosal rek nijaay nga mere ko rek sosal ko. barki Serigne Babacar si ma yaakaar bu dee dama ko sosal yàlla nañ ma tàggee sama yaay wala yàlla na yéeg métro def choc barki salaatul fatiha. sama bakkanu yaay. ak sa yaay ngir yàlla. barke Serigne Babacar si ma yaakaar àdduna ak àllaaxira ay feeyam la. léegi sa nijaay tëdd na la est-ce que loolu war na la mën a pousser nga dem defi tamit affaire de lesbienne. non du sama coobare man su ma sañoon je rêve avoir un mari et fonder des familles mais pas un mari sénégalais su ma gisoon tubaab léegi tey sëy ay doom. pourquoi mari sénégalais nag yow tamit. non soxlawu ma ko j'ai pas besoin bugguma ko soxlawu ma ko. tubaab bi lu mu gën a sénégalais bi. non parce que fee yu mu def la. fee yu ma def du sénégalais la ko def bu dee lu am la sa nijaay moo la ko def loolu kay sénégalais yëpp tamit yemuñu. faut pas prendre pour les sénégalais def leen ci benn saak aussi. léegi yow gelu lesbienne nga am wala faru lesbienne. man góor laay génnal tonton Kali bàyyi loolu waaye. ah déet wax ji day doon ñaar de la mooy góor s'il te plaît rek mais pas ici. pas fii si grand wala. mais dañuy wax tamit vie bi rek après ñu xool nu ñu la si arrangé nga génn si li nga ne. non. s'il te plaît waay. jarbaat nag sunu xeexam ni doog a taxaw nag. mais nit booy wax da ngay wax dëgg rek te yàlla tax. mais pas sama vie bëgguma. non yow yaa ne lesbienne nga. munoo ne lesbienne nga ba pare ne góor ngay génn lesbienne soxlawul góor. yow yaa ne lu tax bëggatoo góor. waaye Kali wax na dëgg. mbooloo mi toog. déglu ma mbooloo mi toog te xam nga sénégalais sama commentaire yi tamit day ñëw. waa déglu ma nen ne tëjël micro bi. Kali mbooloo mi toog te xam nga waa Jamaïque kuy guux ngelaw su gisee caakiri dañoo mën a changer parole yaa ngi nii léegi la ñu changer sa parole ne woowuñu la ñaanuñu la ndimbal ne kaay ma jaay la wootewul kaay ma jënd wootewul ñu dem jële ji xale bu góor boo xam ne dañ ko yee ci nelaw mu teg mburoog ndambeem di ko yëy def ci ay laxasu yàpp ñu ñëw tëggal la biir fi mu ne sa kanam gaa ngi xonk cur ndax fi mu ne li nga guux tànk pétaaroo ko munoo koo pétaar xam naa la bala ngay am jàmm ñii liñ la lebal tey jii te munoo koo say xam naa ne di nga ko say yow moom loolu di nga ko say ndax fi mu nekk ñii lebal nañ la loo xam ne un jour viendra nañu toog anytime bombu Poutine bi di nga ko sànni yëmbal bombu Poutine bi moom anytime dina dem yëmbal li la waa yëmbal lebal tey jii ci live bii dinañ la ko kii donc comme que ñoom ñoo mën a changer parole waa Jamaïque xale bii kii xale la doo fi nekk di ko laaj yenn nii mu la koy tontu ci live fii waa Jamaïque ngi toog te xam nga leen kaa rek la ñuy wër laaj ko ci histoire bi bañ koo laaj vie personnelle am parce que moom xale la dañuy changer ay waxam te xam nga dëkk ba na mel xam nga li ma laaj ko ci histoire bi moom nag li mu dund gëm naa ni dëgg la. Elle est traumatisée elle a besoin de l'aide ba pare elle a besoin d'une sécurité parce que tey bakkanam mën na cee tëdd mën nañ ko rey te buñ ko reyee dara du ci dikk xam nga lu famille bi wax nangam la woon dee na noppaliku nañ xale bi dafa soxla sécurité gouvernementale dafa soxla sécurité pour famille am parce que seen famille tey mën nañ débarrassé wu ci moom rawatina seeni nijaay parce que seen nijaay yi ñoo def lu bon ba pare buñ ko reyee ba pare dañuy yëkkati benn der bu ñaaw wala tur bu ñaaw teg ko ci deram bi ne comme que dee na alhamdulilah nañ sant yàlla moo tax moom na war a moytu na def très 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 attention. dama daw
dama daw waaw nii. da moo tax ma ne la takk nga sa moo tax sànq ba ngay wax ma ne la ndax takk nga sa bagage yi waaw yow moom sa bakke nag ci xottu gerte tocc rek mu daanu yal na la yàlla sàmm. amiin waay amiin waay. comprendre la Kali rek Kali fi mu ne dañ ko dóor benn penalty yi ku lañ ko dóor sànq kaa bu njëkk bi ko dóor yëmbal la ko dóor ku fi mu ne man da ngeen mbéj Samba te xam ne lu Samba di wëlis bon man dama doon xool bu dee mu ngi ci milieu boobu ba léegi ñu xool nu ñuy koy dimbalee bu dee sëriñ la ku koy ñaanal pour mu génn ci milieu. waaw déedéet kon waaye léegi du noonu day mel ni tey nga ni ma day mel ni tey nga ñëw ne ma Pape Mbaye dama la bëgg a dimbali ndax góor ngay tëddal wala jigéen ndax góor. bu dee lu am ci yow la rek neel góor laay tëddal mais moom mën na la ne déglu ma moom mën na la ne Kali waa wuy ma mais Kali moom mën na la ne man lesbienne la mais du taxaw ne la damay tëdd góor parce que bu la yàlla suturaale da ngay suturaal sa bopp day mel ni tey nga laaj ma ne la tey mel ni sëñ Pape gis nga nit même buñ lay rey yaa dëgg dama ne encore une fois comme live bi à 11 000 personnes ci biir 11 000 personnes yi mën na am koo xam ne xëy na mën na ko contacter ne ko comme yaa ngi sëkk ak ay jigéen te du sa tayeefu bànneex da nga ko def parce que tu es traumatisé ak yooyu dinaa la defal ñaan sàngam bu ko defee foo gisatee jigéen da nga koy moytu parce que sa wareef mooy ñu génn la ci li ngay dund d'abord moo tax mu bëggoon na confirmation bi jarul ñuy nëbb bu dee nee na waaw tonton man ay jigéen laay sekkal dina am ku gis live bi xam-xamam egg na foofu contacté ma ne ma xale bi na ko woo ma am lu mu ko defaral jigéen daf koy génnulu loolu mu nekkoon kii bi man new ma ko noo koy tëddee noo koy raayee noo koy fóonee mais bu ñuy wut solution duñu fen mais bu dee góor lay sekkal ki ko nar a ñaanal ne alhamdulilah comme góor lay sekkal waa jigéen di sekkal léegi yow dara nekku si léegi yow da nga fàtte ni yaa ngi France parce que da ngay xëy ànd ak Doro mu naan la papa chocoya papa kokokoya papa fii yow foog nga foog ni France nga ne live bi bien vrai que France nga koy tëggee bien vrai que live bi France nga koy tëggee France nga toog connecté wu waaye waa Jamaïque ñoo lay seetaan su doon waa France ñoo lay seetaan xale bu jigéen bi mën na taxaw ne moom jigéen lay tëddal ma ne mën naa taxaw ne nangam ak nangam laay def ñëpp mën nañu avier yow sax mën ngaa avier mais ñun Jamaïque gi ñuy seetaan seeni xel dafa dëppu te dañoo jooj mental tey xale bi tey déggoo lim la wax nee na ñaan na yàlla am jëkkër sëy tey bu taxawee moom mu avoué ci gémminam ne man damay tëdd ak jigéen fu mu sëy ji dañ ko naan yaa daan tëdd ak jigéen su amee ay doom dañ ko naan sa yaaya taxawoon ci live ñu naan ne damay tëdd ak jigéen yaa ngi dégg Jamaïque da nga leen di bàyyi ci duut rek waa Jamaïque bàyyi leen ci duut rek su ma nee jigéen laay génnal sax ma leen ma jël si yàlla na nga gudd fan boo ko waxee gis nga bu nee jigéen laay tëddal bu subaa góor gi ci ruq bi da koy bindal plainte problème bu rëy lay am parce que ñii bërki démb la ñu fekk ay xale yu góor ñu toog nekk ci seen appartement ñu ne leen dañ leen fekk ñu leen di tëdde naan 16 góor yi tëddante xam nga ni tëddante 16 góor yi tëddante loolu megul benn sens waaye gis nañ ne ñii fi dëkk ay góor jigéen lañ dañuy dugg ak a génn ñu ñëw ne leen dañ leen bett génneel leen ay kàpput génneel leen ay photo yoo xam ne nii sax boo ko xoolee du photo Sénégal nit ñi xoola ma naan Sénégal procureur baal ma Jamaïque du photo Jamaïque donc ñii dañoo jooj mentalité doo leen taxawal di leen avouer naan leen lii mooy dëgg koo xam ne da lay tuumaal boo taxawee avouer ko dootul dañ ilaa yow mi din te xale bu jigéen bi bëgg na changer parce que li muy dund neexu ko te bëgg na ko dimbali moo tax mu ñëw fii taxaw di ko wax donc bu taxawee bu fi nekk di avouer bul insister Kali waaw Mbaye xale bi kii na nga def waaw oui ça va Kia ñaata at nga am j'ai 26 ans ok tu es majeur waaw léegi nii Mbaye Kia lii mu def nii ci réseau bi avoué na wala avoué wul